xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dalleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mbaye Dione ginnaaw ba mu wuutoo kii di Moustapha Niasse ci biir parti bi ñu di AFP daal dinay jël beneen orientation bu bokkut ak bu Moustapha Niasse jëloon ginnaaw ba mu daan jiite parti boobee di AFP si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Mbaye Dione ne ginnaaw ba mu wuutoo kii di Moustapha Niasse ci boppu parti boobee di AFP daal dinay jël ndogal daal di séparé wu ak coalition bi ñu dippee Benno Bokk Yaakaar ne lu leer ba am moom mooy que ne léegi parti bii di AFP dootul bokk ci benn coalition boo xam ne dañ ko fay daal di jiite te ne tamit ci élection locale yi nga xam ne moom lañ na ma daal di amal ci réewu Sénégal en 2027 ak ci élection présidentielle yi nga xam ne moom lañ na ma daal di amal ci réewu Sénégal en 2029 ne parti bii di AFP ci propre bannière am la na ma daal di bokkee ci élection yooyee maanaam du daal di bokk ci akub coalition wala buy bokk ci coalition moom mooy parti bi nga xam ne moom la ñuy war a daal di jiital ci coalition boobee ne léegi jeex na parti bii di AFP ci reñam dootu fi bootoote ci benn parti politique di fa nekk numéro 2 numéro 3 wala numéro 4 ne bépp parti politique bu mu nam moo lëkkaloog léegi ci réewu Sénégal ne yow yaay nekk ci ginnaawam AFP daal di nekk centre de gravité bi daal di jiital la bépp coalition politique bu mu fi nam ma daal di lëkkaloog beneen parti politique ci réewu Sénégal kàddu yi ni mel la kii di Mbaye Dione di actuel député biir assemblée nationale daal di nekk en même temps secrétaire général ci parti bii di AFP daal di yëkkati daal di wane beneen orientation bu bokkut ak bi nga xam ne moom la Moustapha Niasse jëloon ginnaaw ba muy jiite parti politique boobee ndax kii di Moustapha Niasse moom presque dafa seeyaloon parti politique boobee di AFP ci biir Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne waa APR ñoo ko doon jiite. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.